ay ca ñu dem mbedd daara maa ngi kokki say fa ñu dem lyric si king waxaat ko mbokki yow yar yedd yeetal sama xalamu nar la yéegal maa fi dàq rap ku ko gëmul dinaa la téegal du motif wuñ ma kolee da ngay siisu naa la jéegal jàpp rap bi yëngal gësam nee ma milka ñi déggul wolof rap si philosophie est-ce que sit nga man temps wu MC Lida rapa joppi phrase man PBS daara ji tax ma gën di crash man jiitu sama jamono jomal ci ñi ma gën a njool sama baat ni potolamp amul MC bu ma gën a njool xam ko bu baax mënoo tëb ba sut sa bàmmeel sooy li ma tii boole ma si yow respect nga ma ameel. Since the beginning we understand hip-hop is not a game. While we're digging dip, bringing the hit. What is your plan? Would they understand the go balegi? Yes, I'll you know this tagger is not for lazy. I will gënal dimbo duñu yam rek seet nawetaan rap day fëtti frontière job ko ci melokaan jàpp looy tëj sa parenthèse geruma ñi ko kompagul compétu high level teeruma vol bi rombagul compéti light table landing off the plane tiptoe in the airport hoti seeni plane keep going shit bi lay noot bot flag bi dox ak moom wax ma ku ma sañ a dab ci yéen bul tilimal sa oom naxuma duma sukk ci ndax ci neen passable taxul ma def test teel ma not yu makki minable di feeñ sa geste nga mel ni ko bokk ak makki flap flap every day blah blah many bay high time you shut the fucker up suck the teligay daa xarab ci gal slang kii la Cinderella fax na yàq dàq ji beat bi tàkkale baseline xaajale wax ji martale samay taala si la ram boy ëpp la man boy taagu ci fii lu bii guitare xëy si di xaar ma daanu ma ànd kay boole ci mandu weeru ci xam-xam ak doole sooru sayfa yi wan la fa sañ-sañ kenn du ma dang xam lu na layer nañ ni njolloor dof ci hip hop bi like doppoor instrumental yi may job dañuy nes si comme or damay plané ni condor sur wala sa secteur bi tax ak jéer lu ñu ànd bokk luñ vecteur my last ROMC aw ma ci maas jolof ba ca buur ba nga jëlee ko ca néeg ba ca kuur ba luur la borom yuur la xat ne nga ngay dégg muy tàngal say nopp di fuur comme ñëpp ñëw ego trip generation gettali ñun ñëpp yego sip déggo nga ko xana bët si sant déggo deep ki aara la nen mi saara nen bi dee ko keep ne ko pip mu rap nga ni jinne la du man la ñuy cons comme troisième âge bi cons kinne laam am na boy yu mën rap mais waruñ ma ci boole man mag bu mën rap la ma boy di war di xoole fi kenn judduwul seex Mike fàttalikul demb xamuñu rap ba nekkee xale dañ doon daw semb jàngil nga bañ moom nga lay yokk sa papa ëllëg man du mag boy yi ba may rap ñu ci samba ëllëg xadaru tuuti lay sànni ñu xam ni ara mer na jant du xulloo ci tàngalim weer bi leer na man est-ce que damay rap xaw ma lii lu ma fu ma yóbbu est-ce que du beneen job est-ce que du rock jazz R&B est-ce que man taasuma baadu maa ngi ci place muuma ma way nit nangu ci pet picc yi siisu one way is week charme like ku naan moom biisu fi gem la fi bët yam la gis nga gis décryptage sama façon inspiration lay joxe héritage ak sam judd seen dé moo doon tudd imam di xut bu même way ara fresh ara cash misa ara baby ana best nigga bebes waral way bi Deze kalama neem haalama kattanam ki yàgga teg lu diis ci rap mbaa danga ko attanam yàgga fight freestyle mu teg ci bakkanam kon boo ma xàmmewul ci game bi miin nga sama xarkanam 2011 lay laaj man la booyu kan tey ënd bi yëpp ko d'accord tax yaakaaru ñëw ci kenn nga ka bee teg lu deep grand yi may seen lakkantaan kon boo may tëkkaleeg booy yi comme si danga may jokkotaan kamal na si jëmm ba daa mat si tur yi ñu teg man sama rap flow technique maturité day sama neem xàmme ngeen ko kii ñëpp ko coow xëccoow ma king bi gis naa couronne yi di ma xëccoow tàng ni fuur ñëpp d'accord njariñ dugg may Serigne Mbour Serigne Dakar ak Serigne Louga Serigne Zik Thiès Kaolack Ndar ak Serigne Fouta am naa fans bu sant Mbàkke Ñas si laaya kunta say fa kumta mel ne geng sa di aalondoo te buñ ne xam ngeen bri kenn du sañ wax ni I don't know li may rap du pour man nigga public bi la xawma lu may xànju bu may xànju ma big bi la Yeah, salam, hip-hop Galsen, lève-toi pour accueillir le titan. Je tripe seul, me fais la passe seul, je trouve ça excitant. Il me voit jamais venir, moi je suis ce but avant la mi-temps. Je me mélange pas, doigt d'honneur si tu trouves que je suis distant. Le comparé à moi c'est comparer les braises à la flamme, la baise à la cam, ces petites putes à la femme. C'est tous des petits défenseurs devant moi à la tanne. Vous avez beau faire votre show, moi je mets d'accord tous vos fans. Hey yo, génération buzz, génération de spi, fichier hashtag, même quand on chie on fait des selfies. Je fais peur, je suis Freddy quand je les baise. Je suis torride, je suis horrible. Numéro uno, c'est Scarpedi, les coris. Je répète, ma royale dague m'a dit gringo, sois pas rebelle, tu seras loin devant eux. Ils pourront te voir qu'avec des jumelles. Gringo, tu seras l'élu, t'auras le karma à Bouddha. Quand tu rapperas comme Ross, ils diront tous Alléluia.
This is your boy New King aka Këng rabe jabe wow kong gën a dëgër këng pare raak rappe taxaw ñëpp di ma bëgg man ku ma nar a tee sama pap ba ma lay këdd Doudou Ndiaye Rose géwal ci ndënd def rap gën a dem pare fëgg dënn te man fu ma jaar ñu jox ma sama gëdd damay ree rek di dem man mag du ma gëdd ca dëgg-dëgg dama dem ay dëkk te sama tànk fu ma ko dëgg tegg ñeneen ki la bëgg te tracé sama rëdd def dat ni ku naan sëng may papaay Kumba Gawlo damay laajte kuy fëgg waaw kuy fëgg man may lënd new school jàpp old ñëpp laa sonal ni mënd dugal feegi lëll zongale di tëll man la papa ngaaka fu ma neex laay tëll boo juddoo di sukuraat dinañ la suuli haat bu la leeree ni tey ngay dee jarul ngay xaru waay pour man ñoom ñëpp dañoo dee kon kenn du ñu fi faat man ñeewuma samay maamiñ daan tàkk bum ci baat man gëwuma Africa Unite kon bàyyi mag samay track yu nice bul wadal sama rongoñ yi yaay kaay dagg sama baat bu gaaw rappeur yee gën a féege 1 milliard foo bi yee féege ni pour ma jaay drogue faaw ma am ni jaayu police ki la wan AOI moo tax nga dagg baag doo fiis kon paakoti baa ma teel a drapeau bi xewi ni dragon yi ni afrobeat iPhone 6 ma la paakoli Alpha Blondy Malcolm X aw ma jotu xaar booy dam koy def brato beat maa ngi passeport u Grand Yoff ma city I love you yaakaaruma la ni sa call may chargé sama bopp xaaruma kenn pour indépendant foog Charles de Gaulle